jóge waaw dama jàpp ni mbër la te champion la quoi. da ngaa gëm te yàgg naa kaa dégg tamit waaw ma xam ni maag moom làmb la waaw. nga jàpp ne combat jànk la quoi. waaw ma jàpp ni combat jànk la man samay combat may bëreeg booy yëpp ay booy yu tëlaa bëreel daan leen de. waaw booy yu tëlaa bëreel daan leen waaw. combat bi daal nga ñëw def fi cuune. waaw gis nga ñëw def defu cuune nelaw dëgg waaw. loolu ba tey mooy waxee yow ndax maa métti. bilaay mos nañ la dagg ci làmb. waaw ay yoon. lan ngay def bañ dagg la buñ la daggee lan lañ lay wax ne la moo tax tax passé de mbuus laa dugal ci géew bi ñu dagg ma 100 000. mbuus. bu def saafara. kese. barki alxuraan. tere dañ la koo tere woon. gars yi nee dañ ko tere de. mbuus. waaw. maa ngi seq yow ñaata yoon lañ la dagg wala mosuñ laa dagg. bari na kon bëri naa yàlla daa bari dem CNG di ma topp xaalis. waaw bëri yàlla daa làmb ji gën a metti ci làmb ji. man ak moom ku ne dem ardo lu mat 4 fois. ñëw ma bëri ba pare CNG ni ma ñoo may topp 7500. 7500. billaahi. nga fay. moom fay fan. fay ma dara. waaw. moo li ngay wax de du bari suñu waxtu jot nañu. Kalso mos nañ laa dagg ci làmb. waaw non moom kay damaa dem fekkum fa dara te boo ma fay. bande. waaw mu nekk loo xam sama combat kii la woon Rambo bi nekk écurie Songane Gueye. waaw boobu Njàmbur production moo ko tëggoon Grand Diaw Grand Diaw xam nga Grand Diaw te du Diaw nekk papam du Diaw mi daan jàppale ñoom guy gi ak Modou Lo. Père Doudou Diaw xam nga mi nga moon doom bu doon tëgg làmb bu ñu doon wax Grand Diaw Njàmbur production. Diaw waaw xam naa. moo tëggoon combat seen mbër moomu noonu te ñuy wax dañ koy wax booy remarque. waaw remarque waaw. booy remarque ak limousine bi ñuy bëri naa ci. ñaata lañ la dagg. boobu bëri naa ci boobu koy junni laa fa dese gars yi ma dem fekk gars yi ni ko coppet junni kase gars yi ni ko coppet ma bàyyi leen kañ ñoom. si tafaramaare maa ngi lay nuyu. mu nekk lay fay pël. li nga def de yaa ko tey. waaw dama tardé sama boy ma doon yóbbu la ancien pan nag. waaw nuyoon. bilaay maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp maa ngi fay fekk champion yi ma fekk ci plateau bi maa ngi leen di nuyu ku ci mel ni Maga Seck Sida Boante ak jàmbaar yi maa ngi leen di nuyu bu baax. jàmbaar xaw ma sa tur moo tax man la jàmbaar yi jàmbaar yi siyaar naa la. xaw ma ko bilaay. xamoo kii. xaw ma ko naaj. xamoo ko. parce que yàlla xaw ma ko. ci làmb la ne mooy sankatu néew bi. ah. ci làmb la ne de mooy sankatu néew bi. ah yee sankatu néew bi. waaw. poson la de gaan ya gaan ñanga de ne ko gas patu pax sax sëñ Fall may naan loolu maa ngi lay ziar Baye Fall bi am nga jàmm di jéglu ci tardement bi de pël maa ngi nii de ñu ñëw heure bu yàgg ma ne fi di wax du bëri. le 25 décembre laay kii de ngay lan. laay bëre de maag turandoo sawaay maaga segg de bu jaxaay la am kan moo tëgg loolu. Amadia. waaw lu tax waxoo ma loolu. day xaar de day xaar de day xaar de bii daal bu soxla bi la de. lu tax waxoo ma loolu yow. ah pël gis nga. yow yaa ngi am ay defet bu ñu ko di jël sama turandoo. ah xam nga ni du yomb ci yow. fii dara du yomb de. jàppee ba bàyyi la. bii du yooyu de kulunaay dañ koo soxla de jàmbaar rek Baye Fall yëpp maa ngi ko woon. d'accord léegi kii nii nee na Kalso nee na dafa bëgg a zibile ci làmb te yow la bëgg a zibile. kanji Kalso mi. màggat gi. booy te nga am yar neel kay ma génne ko làmb ji benn. te nga am yar man maa la gën a xottee bu téeméer ji noonu booy wax te nga xam lay wax. ne barki Rasulaay am na boo duggee ci kulunaa bi. dama ne am na nu mu demee booy am na nu mu demee pour nga ñibbi sa problème la ci yow. kan man maa la gën a yàqu fukki yoon ak juróom. man góor da man xam góor nga da yow bi ngay ne fi di lëmb dafa fekk man ma nekk ma bougé woon moo tax ngay wéy wéy. góor damaa mënutal baaraas. non may ma jàmm waay sa saari sax yow laa man soxla may wax sa yow sa lu mel yow daan nañ la Ziguinchor daan la nu mu tuddati daan la Pout daan la Tëngéej yow ku ma fekk ma wax sax lu may war a wax. loolu du dara mbambu lam la. bañ a la bàyyi nag pari foot bi ngay def nii. légal yoole maan bi. bañ a la bàyyi naar. kii bàyyi na naar bi de. instant yi tàggoo naag naar bi ma déggee jàpp seddoo laa ci pare. lu leer laa lay expliqué. ba ma déggee jàpp seddoo laa ci pare naa ci yàgg na saa yi. man kii fanaan ci kaafu ginaar mënu maa daan. ñun kaafu xatti la ñuy fanaan. kaafu ginaar ngay fanaan man mënoo maa daan de. non kaafu xatti laay fanaan. léegi yow kay li ko guddal ak li ko gàttal kay bu la neexee fi mu toll nii buñ wàccee fii nii wala bu fekkoon pël am na mbaaru xar. ay mbaaru xar bu ñu amee fii barke alxuraan karim bu la neexee ñu dem léegi. ma xool ba xam ne ma xool li nga man kaay.
kat yow. ñoo benn bët laa lay xoole. barki Seydina Mohamed. yow ngay màggatam la am nu mu demee nii. kaay ñu dem fii ci kaw. yow. non dama lay expliqué bu fekkee nga woote dëgg la si kaay ñu dem fii bu fekkee fi am na mbaaru xar ba mënatul duma lu mën a bëgg. da nga ma mën a duma yow. kaay. xam nga ma yow. laaj nga ma minu. kaay ñu dem fii ci kaw. ñu la gën a dof laa koy seexal ñu jën galaas bii du yooyu de. góor gu dëgër la déggoo ma de. nee naa la dëju muus ku ci ndawtal ku ci jaale jinax wàcc nga. dama la kaay bu fekkee pare nga wax ci digg bisu wax la bisu wax la xam nga fii ci kaw nii mbaaru xar yaa ngi fi kaay dem kaay. mbaaru xati sax doo am dara. Kalso mbaaru xar daa yaatu mbaaru xati. Kalso mënul xati sax doo am dara. waaw nag kaay. déggoo ma de. barki Rasulullah bu dee fekk du mën a def tuuru ginnaaw dama la ko bëgg. nu mu demee ni yow. gaa yaa ngi tagg sa yaram nag de. Faale. billahi wallahi wa taala boo génnee fi ma. gaa yow bàyyi ma la xel la ni mu demee la rek ngay sëmi. man si mu mëne. barke Modou Bamba sama xaas bu ñëwee ma yóbbu ko. yow ngay màggatum lam. billahi wallahi wa taala boo génnee. mbaarum xar yaatu na mbaarum xati da ngay muñ. waaw ñëwal mi ngi fi. doo xool. wala kaay ñëwal. nu mu demee noonu. Kalso kaay. kaay ñëwal. Kalso. Siteu kaay Siteu kaay Siteu kaay Siteu Kalso tëjee buntu bi waaye yow tamit Siteu kaay. mbaaru xari nga yóbbu. li nga reeree ndax rek. Sakul Baye Fall toog sa kurus gu dis gi. fii da ngeen fay gis mbaaru xar yéen kay da ngeen a wër jàppante leen ko foofu daa jël ay mbaaru xar. dégg nga yow neex. naa ko mbaaru xar. ngunool xadi doo am dara. man tapet. ah kii di ragal nga man naa. gannaaw Siteu taxaw laa moom yow. tàppet. boo xamulee li wax boo wàccee fii pour nga ñibbi problème la de. jàmbaare xamante nañu. doo xool. ma ne la normal rek. nee na nii ku ko jox sa avance léegi mu jël ko yóbbaale ko kan si. moom. barki Modou alxuraan gan Bamba moom moo ko teree neex. bu ñëwee ma yóbbu ko. barki Seydina Mohamed kii boo ma ko joxee billaahi wallaahi wa taala dana mel na kaña gu dëgg tiga ay dege. cat rek laay woote. mas ngaa fekk kaña fu mu dëgg tiga dege. Déedéet. dana mel na kaña gu dëgg tiga dege. moom nii déggoo ma nii. billaahi wallaahi wa taala. mbaadu mbartalu bi nee dina naa la bari dëju muus ku ca jaale jinax def nga lépp doo xool. maanaam li du yooyu de. pël xam nga pël boo ñëwee fekk ab néew nga ma koy jox yow da ngaa bëgg fi mu toll nii ma def crime ci làmb ñu tëj ma. doo kii yow loolu ngay wër ci man pour ñu tëj ma moo tax nga bëgg maa jox kii. mukk ci yaay àdduna saggatu néew yi. non crime ngay wër ci yaay man kay. saggatu néew yi. parce que boo fekkee bu ma la joxee mort vivant bi nga bëgg ma koo jox. yaay sangatu néew yi bu nu ma joxee sa waas ñu sang la. barki Seydina moom yaa ko teree maa la neex. gën a dof de. dama ne yow yaa ko teree neex laa la wax. yaa gën a. ah baa ngi dégg lool. bu fekkee pare nga koy pële nga ni waxoo ko combat bi taxaw. yow Siteu ñeme ngaa jël avance dama ne bu fekkee pare nga pële nga ni waxoo ko. avance sankatu néew bi ñeme nga koo jël. barki borom daaru ma yóbbu ko. boobaa nag tàggale kook sang néew ñu sang ko ma mu dem. day bàyyi sang ba xaw ma baaxee nga jëm xaw ma pël yow. ngir yàlla ak yonent bi taxawal ko li muy wax nii kay. man kay taxawlu may combat na promoteur barki ñëw Seydina Mohamed wala Fallou Ndiaye wala Mansour Ba wala Baye li may Ndiaye bañ moom mooy nga jël avance bu pare bis bu ñu avance bis bu demoon ba taxaw. Wala bu Gaston demee ba war a def production. signature. day dem ba prison reverse. kii est-ce que ku xam daw nga ñu tëj la foofu. kan. yow mii wala méta jaar naa fa ba taay nag ragaluma dara. wallaay fi moom. garde yi xàmme nañ ma bu baax. jaar fan xanaa da ngay jaar jàll war ci biir nga ne ko. jaar jàll maa ngi woon ci biir kay. biir fan. Rëbës. su bëti nooy yi nga naan maa ngi woon ci biir. su bëti couleur yaay nga yor na nga am. jàmbaar lay daw kii bëti gaynde la. bon nag li waaye te bàyyi wax ji yaa ñëw fekk fii instant yaa ngi tardé fii bëgg a indi wax ju bëri. da ngay mën a normal ñu waxtaan boo ko mënul boo wàccee fii dama lay duma. kan yow man ngay duma. ci suuf. waaw dof loolu. barki Seydina Mohamed boo normal le bu ñu wàccee fii. ci suuf boo appliqué boo Billaay melul wala- ni lëg du ma la mooy de maa ngi faak ay mbaar yu ma miina de boo melul ni lëg du ma la mooy. waaw te nga noppi moom moo gën. parce que fa nga miin suuf nga miin. magasin sa yaa tegale jël bu micro bi metti. génne ko ba mu pare génn. bay woyu laa ko doon bokkal saari ñam yi bu sita tapetu laam yi man kenn du ma jaay perek de. kii bii Kalso kii jaaykatu cuuj la de non kii. ma dégg mën la ci. cuuj tuuj ginaar. waaw dégg ko mën la ci sawaay kaaf. pël ci kaaf lay fanaan. pël waaw sawaay màggal ak Tuubaa génnaa kolom mu teg ay cuuraayam yu neex woo ma bu ma ñëw waaw moom jàmbaar la day jox Moom nag mi. maa nu mën a demee fan la moom day teg jox cuuraay cuuraay Tuubaa di ko jaar màggal gi passé xam nga man umul xuraanaa rek ma dem ci jumaa ji ma rom ko foofu mu teg ay cuuraayam yu baax woo bu ma ñëw ne ma dama lay suivre rek lépp mais jàmbaar la nag magasin dana jaay cuuraay jiddo sama mag laa doon jaayal. ah sama mag bu jigéen waaw. waaw comme que man benn mag laa am mooy sama yaay di sama papa. ndeysaan màggal gi dama koy jàppale quoi day jaay si màggal gi. dégg nga au loolu passage maa ngi koy nuyu Fat Demba di nuyu waa Touba gi yëpp di bëggee ñëpp di ziar ñëpp waaw. d'accord Siteu Faramareen gars yi nee nañ namm nañ la de
waaw maa leen raw lu bari. bari nee nañu retour bi. retour bi kay gaan poson la ñu ngi pare fépp ceddo yëpp pare nañu. ay tour ñaata ko 25 décembre moom arène nationale dëj laa fay def lu yéem ñëpp. lan nga koy def. dëj. ah mais jëlati naa bolog yi lu mënta ñàkk. ginnaaw bàyyi benn bët la may xoole man damay laam lu jën kat yi kay yàlla nu jën bolog yi rek gars yi def esaat. jëlati nga bolog yi. waaw. kon bolog lañ la tëggee nii. ah nooy def. ñaata bolog nga jël. est-ce que du ma jël ñaar rek bu jeexee ma jëlaat bu ñaari jeexul moom. mbaa du leen indilaat musiba saa boo jëlee bolog. du am ndax. ah bii moom ndax du ci am. waaw. da nga ko war a wax dëgg boo amee combat da nga war di entraîner mais yow doo entraîner. mais maa ngi ci maa ngi rey sama bopp. non da nga war di entraîner. te bàyyi naar bi. da nga war di entraîner te bàyyi naar bi te. non naar bi moom tàggoo nañu au moins la xaw ma almaxtum. non dama lay. jàpp seddoo bi kay ba ko soo ko joŋaay wala dee laa ci pare. yow code 9 bi dégg naa jëlee woon nga ko. code 9 bi. waaw demoon naa ci 20 000. yow 20% yi kon da nga cee bokk 20% yi. bokkuma ci non dem non bàyyi na. xam nga lu tax ma bàyyi sama code bi dama mujj lu ma dugal naar bi récupéré. xanaa da ngaa bokkoon ci ñi gañe woon temps rek ñi doon fay ñaar yoon yi. waaw mosoon naa ci de. waaw loolu moom moo tax. mujj si bu ma nag lu ma dugal mu teg ci loxo ma tëbal kon beeg lépp. nekk si jàmm. waaw. Kalso laaj ko ñaata combat la am. ak kii gis nga mu 3 combats 3 défaites. yow ñaata combat am. man bëri naa 5 combats 4 victoires benn défaite. kon te sama com barki alxuraani karim billaahi wallaahi wa taala. kon yow foo nekkoon ci làmb xam ma la. ah dëgg lu mu leen expliqué dama la yow bi ngay lëmbe dafa fekk man ma tukki. da ngaa naane woon café xanaa réew mi daa neexul nga ñëwaat. waaw sama yar booy te bàyyi wax ju bëri. lamb ji de kuy ci lamb ji daal ku ko xamul. ah ñëwaat nga ja. yow Kalso ku ko déggul xam na ko. ku ma xamul ku ne dégg na ma. maa yow bokkuñu de. wallaahi wa taala. non man moom naanuma la woon xëy na bi may dugg ci lamb kon naani nga café quoi. waaye wax ju bëri yëpp ngay wax ni jaru ko lii ngay wax ni yëpp dafa nekk loo xam amul lu importance. sa avance da nga koy joxe. man pare naa bu yàgg. combat baa ngi nii Kalso. waaw ñu dem si combat bi. combat bi ngay gis ni maa ko bëri lii. ak loxo bu dammoo. jour boobu entraîneur ba la taxaw sama banaana bi ma waroon a añee moom moo ko jël. nii kenn déggu la Kalso xaaral combat bi jeex. foo ma ko daane da nga koy wane. loolu loxo bi Kalso parisien Kalso parisien mooy yéen ki parisien dina ko gaañ de mooy yéen waaw lii lan la nii waaw way sama ndey waay lii metti na waay mais Kalso del baare waay lan la nii waaw way sama ndey maa ngi nga ne Kalso na dañ ko jàpp si gàllaaj. ah dañ ko jàpp ci gàllaaj kay combat. moo damaa caaxaar mais fi ma ko daane moom fi ma daane. na ko sa waay teg fi ma ko daane ne ko moom mu arrière fi ma daane boobu. booy waaw na ko arrière booy bi arrière ko. ne ko mu arrière ko fi ma ko daane. fi ma ko waaw fi ma ko daane du fii de du fii de. noonu nag arrière nag mu arrière. naka arrière fi mu ko tibbee. arrière bi baaxooy. waaw naka arrière voilà mi ngi doog commencé. du fii arrière bi waaw. ne ko mu arrière ko fi ma ko daane mu xool jël bu leer bi ma ko daan te laay xool ba xam yow sa journal sa waa ji mën na kii wala. na ko arrière. non kii réalisateur professionnel. waaw ne ko fi ma ko daane na ko génne. kii ndaanaan Kalso mbër nga doon bëreel de. waaw. waxal Kalso. ah non non du fii na ko indi fu mu koy daane. bii fekk na daan naa ko ba na ko pare arrière na ko arrière. bu arrière bii fekk na daan naa ko ba pare. na ko arrière. dama bëgg mu. fii la commencé Kalso. waaw mu ngi doog commencé Kalso. lamb jaa combat baa ngi nii da ngay def ndànk doog rek. commencé. ah dinañ ko wane. dinañ ko wane kay. ana dem di nga ko gis. Kalso nga doona buy bëre si nag dañ koy wasifal naan ko Kalso jël na coup Kalso jël na coup parisien door na ko jël na coup attention combat bu neex parisien ardo parisien ñëwal faju oh non Kalso moo ñëw ci ardo Kalso moo ñëw ci ardo Kalso suufu R4 bi moo ubbeeku waaw diggante parisien ak Kalso
parisien attention parisien door na parisien Calcio waaw waaw Calcio nga doona buy bëre si nag dañ koy wasifal naan ko Calcio jël na coup Calcio jël na coup parisien door na ko jël na coup attention combat bu neex parisien Ardo parisien ñëwal faju non Calcio moo ñëw ci Ardo Calcio moo ñëw